salaatu llazi fi kulli lisaanin wa fi safar amaani ala maahin ma'al absa wa safar. mbokk yi jàkkaarloo ñun ak fu ngeen mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen dekkal ci weeru màgg bi nga xam ne moom la ñu dugg du weeru safar ñu nekk ci xew-xew bu mag boo xam ne moom la ñu dëgmal muy tukki bi nga xam ne moom la sëriñ bi defoon ngir liggéeyal diine jaamu yàlla ak liggéeyal di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak diine ji ak njabootu lislaam gi ak doomu aadama yëpp ba yàlla dogal mu dellusiwaat ci sunu borom faye ko lim ko ci faye mu woote ñu di ko santale yàlla kon bis boobu moom la ñu dëgmal bokk yëpp di ci ko waajale nag fàttaliku njàngale bi nga xam ne moom moo ko taxoon a ñëw ndax bu ñu fàttalee moom ñëw yeesal diine moo ko taxoon a jóg moo tax bokk yi dañuy faral di taamu léeg-léeg ñu jël ci ak wet waxtaane ko ñu mën ko leeral bokk yi ba ñu xam liggéeyu sëñ bi ci fànn woowu fànn bi nga xam ne nag moom lañ bëgg waxtaani mooy fàggulu lew mbokk yi xam nañ ne doomu aadama li tax yàlla bind ko mooy jaamu yàlla nag ku ne xam na ne mooy fi la yàlla joxañ rek nga ne fa loolu nag da caa bokk mooy dundal kaw suuf si tey jaamu yàlla yu baree bari itam daa mel ni dafa lëkkaloo ak alal ku bëgg a tabax jumaa ku bëgg a tabax daara ku bëgg a dimbale miskin lu baree bari ci li ñuy defal lislaam dafay laaj ñu am luñ ko def koom muñ ko defee koom nag mi ngi mën a bàyyikoo ci liggéey loolu moo tax liggéey nekk ponk bu rëy rëy ci lislaam fonk ko lool sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam fonkoon ko moo tax Sëriñ Tuubaa itam comme day yeesal bu ñëwee mu fonk ko lool. Cheikh al Xadim ci biir am njàngaleem fépp fu mu santaane liggéey day lëkkale baatu lu lew ak liggéey ndax xam na ne am na ci liggéey boo xam ne du liggéeyu jullit ndax liggéey la ci lu daganut walla liggéey la bu daganut waaye am yi am na ci yoo xam ne du amu jullit ndax du am bu lew du bu sell te la ko waral mooy amiin wa ak wutin wa te loolu nag du may ab jullit rawatina ab taalibe li nga xam ne mooy ngërëmal yàlla ak ngërëñool sayxal murabbiim waaye du ko may itam ab sakk ak wàccuwaay ci biir ñi nga xam ne ñoom la nekkal moo tax sayxal xadim nag wax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xëyri wahami sàkku alal daal farata la ci képp koo xam ne ab jullit nga mu ne kon iltabisol xalaala kulla saa waxtu ngeen nekk na ngeen def seen yitte ci sàkku am bu lew boo xam ne dana leen may la ngeen leen war ci seen diine ci ay warigar ngeen mën koo def waaye la leen war ci seen bopp war leen ci seenu njaboot it ngeen mën koo def ndax nee na kat kiy dundee ak a consommer lu lew mooy ki mën a am ngërëmal yàlla ca lépp lu muy def ci lu baax ci ak jaamu yàlla wala ay def-def waaye mooy ki mën a am wàccuwaay itam ci aw askanam ak ci péncam ak ci kanam ay nawleem ndax wutin wu rafet wooye mu am la ca des itam mooy dafa fekkoon itam ñu baree bari jàpp ne jaamu yàlla ak surtout sufiyanke daa xaw a mel ni lu juyoo ak fàggulu lew
moom nag dafa ñëw waaw loolu da cee wax lu baree bari xëy na du jar dugg ci détails yi waaye ku dem Masaalikul Jinaan ak ci yeneen bind yu baree bari da nga ci fekk mu wax ne moom nit dafa war a jël sabab yi dafa war a sabablu fu mu toll ndax sunu borom moo ko digal mu sabablu te daa war a jëfandikoo ndigalu yàlla yi du toog rek di xaar comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee itam kon loolu moo tax bi ci jëkk mooy ñu xam ne jaamu yàlla ak nekkal yàlla amul li koy mottali sax waxuñ ne dàqonte waaye dañ naan li koy mottali sax mooy liggéey ba mën a am lu lew loo xam ne moo lay may li nga war a def ci lislaam lépp nga mën koo def li nga war a dimbale doomu aadama yi ak li nga war a def ci sa bopp ak sa njaboot nga mën koo def. moo tax nag sëriñ bi aman yitte lool ci xiirtal taalibe yi ñu am autosuffisance mën a am liñ mënta ñàkk waaye am ko amin wu rafet mu wax ne ci baneen bayit bu am solo ba buñ ca sukkandiku woon dana régler problème yu bari yoo xam ne ñu koy dund ci jamono jii te mooy fi mu waxee ne amal bitaala wa tadiul umr min xayri maa yuqdi fadaauhu yadu nee na chômage volontaire te mooy ndaw lu toll ci liggéey amul benn handicap bu war a tee bu liggéey nanguwutal liggéey te la war ñépp ci boppam war ko ci jabootam ak ay waajuram war ko mu bëgg koo am itam ba noppi te du ko jaare ci liggéey nee na kooku ndaw loolu tey nga xam ne amutum xëy amutum gont di jeexal ak dundam ci loo xam ne luy lor ak lu amul njariñ la Sëriñ Tubaa daf ko qualifié kooka comme épidémie nee na kooku ci biir am pénc wala ab société épidémie la boo xam ne danger bi nekk ci biir épidémie nee na ne la ndaw lu toll ci liggéey te nanguwuta liggéey nekke danger te amutum xëy amutum gont pertinence su qualification boobu boo ko seetee tey day fës fëcc nga gis ko ndax tey ñaata ngay xëy di dégg ci ñoo xam ne tey bu dee ci àll ba ku yeew ak juróom ñu doxee ko gannaaw yeewi ko moo xam ay fasam wala ay nagam wala ay xaram ak i bëyam àll bi kenn mënatut a sàmm kenn mënat ñemeetut a sax yeew ak jur ci sa biir kër ndax ña koy jël gànnaay lañ cay boole mën nañoo faat sax sa bakkan. waaye beneen philosophie bi ci gën a am solo yi itam nga xam ne jàngale na ko moom ci biir ay pratique am surtout mooy bi mu bëggee ci laaj lu ñu tabaxee jumaa yi Njaaréem ak ju Tuubaa ji ak discours bu am solo ba mu ca defoon discours boobu li mu ci jublu rek mooy xàll aw yoon wane ne doomu aadama ngir mu am sañ-sañ ci boppam ngir mu mën a xool li ko yàlla digal mu mën caa dox na mu ci war a doxee te du am benn gàllankoor loolu li ko ciy dimbale mooy mu moom boppam nag mooy nga fexe ba ndax nag nit moom ñu ngi ko jàngalee maanaam ku la mënal rek daf lay sañal te loolu gis nañ ko fu bëree bëri ci àdduna surtout ñun ñu dund ci jamono bi ñu toll nga xam ne bari na ñoo xam ne dañ leen def loo lu araam sax ngir ki leen koy def loo da leen a mënal kon moo tax mu sañal leen ba sañ leen a dugal ci loo xam ne sax loola diine nangu ko ngor nangu ko waaye ñàkk pexe la ci ñoom wala bokk buñ ko tuddewul ñàkk pexe it mooy ñàkk a mënal seen bopp la. waaye sëñ bi daal ca jamonoom moom na mu defan nam ko faje woon mooy bi mu santaanee lii ne lu mënta ñàkk la ba noppi yëmu ca waaye dafa xàll aw yoon wut ay barab yu nit ki mën a def ba mën a am xëy waaye am ko ci anam gu lew gu sell loolu moo waral ci wàllu mbay ma comme mbay taa boobu économie Sénégal ci mbay la aju surtout mbay moo xam ne muñ mën a commercialiser ci biir réew mi ak ci bitim réew sëriñ bi tàggat njaboot gi ci ñu toj ay àll def li ñuy tuddi décentralisation ak aménagement du territoire ba sëriñ bi mu fiy jógee tubaab bi bind nañu ne maanaam ministère du plan ci dans les années 30 bind na ne Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi na fi 200 villages fondés par la communauté mouride ci région yépp yoo xam ne
li ñuy bay at mel mu nekk représenté na 70% ci produit national bi réew mi bay loolu Obrien bind na ko Philippe Couti bind na ko ñeneen bind nañ ko Mame Thierno Birahim ak Serigne Modou Moustapha dans les années 30 ñoom la ñuy sélectionné ci Afrique occidentale ci ñi dàq bay ëpp lu ñuy produire ci mbay takkal leen ay médailles kon loola ci wàllu mbay ba waaye formation professionnelle ba léegi laa jóge ci ak Samadie ci Njaaréem ay atelier fa nekkan boo xam ne xeeti métier yëpp dañ ko fa doon jàngale ci biir kër gi parce que dafa tenir compte ci réalité sociale yu Njaaréem gi nekkan muy milieu muy vie citadine am na atelier cordonnier am na menuiserie am na tapisserie lépp loo xam ne corps de métier yi ba ci ñaw lépp dafa aman ñu tàggat ci ndaw yi pour ñu mën a am ay métier kon sëriñ bi fexe ba muy métier mu noble mu sell am na ñu doon ca soxna yi ñuy ràbb am na ñuy ràbblu am na ñuy suub am na ñuy def ñuy transformer produit agricole ci façon yooyu yëpp ci yooyu jamono si yëpp sëñ bi def ko kii même investissement aman na ko fii ci Ngabou ci soxna Fatou Foudia jox ko ab lim ne ko lii na nekk jënde ko ay xar ak i bëy ak i ganaar yar ko boole ci di suub ak a ràbb boo ca amee tono delloosel man day jëm muy investissement bi ñuy def kon Serigne Touba mboolem xeet yi ñuy amee teraanga yëpp amee lu lew xàllan na ko ci jamonoom muy ci wàllu mbay ci wàllu métier ak ci wàllu jàng ba am xam-xam di dund ci sa xam-xam ak di ci liggéey kon nag loolu mooy yoon wi nga xam ne moom la ñu tegal ndax théorie kese rek doyut waaye nit ki boo ko joxañee barab it da nga koy jàpp ndalal yoon wi nga xam ne ca lay jaar ba am ca ndam wan ko aw yoon loola nag la Serigne Touba def muy njàngale mu am solo moo xam ne tey ci wàllu talabul xalaal buñ ci sukkandikoo rek fa tabarakallahu tey delluwaat ci njàngale moomu tey danañ mën a génne Sénégal ak ci ndaw ñi ci xat-xat yi ñu toll. kon Serigne Touba moom nag ma jàpp ne ba léegi njàngale mi des na lool ci fànn yu bëree bëri te ci réew mi bala ñu wax ne nañ ko yóbbu ci Afrique yóbbu ko ci àdduna bi day fekk waa réew mi ñoom it niñ ko war a xamee ñu xamee ko noonu te mel ni loolu moo des waaye jàpp nañu ne boroom xam-xam yu bëree bëri ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo yoo xam ne yaakaar naa ne koo xam ne rek Sénégal jëm kanam Afrique jëm kanam àdduna bi jëm kanam mooy sa yitte soo ci yaakaar naa ne dootu yàgg ni ñu gisee borom xam-xam yeeg ak seenu yëngatu ak seen taxawaay incha allah daan ci jëlee loo xam ne dana amal njëriñ réew mi amal njëriñ àdduna bi kon nañu gën a jàng sëñ bi rawatina ci wàllu liggéey ñi ma wax sànq communauté boo xam ne moo tabax jumaa yi Touba andi raay bi jëlee ko ca Njaaréem andi ko Touba ay développe mbir yu def daara yu mel ni Xelkom def yooyu yëpp nag ay yu am solo la waaye dañ ko war a jël nag mu bañ a nekk jël ko jumtukaay yi ñu amoon ba tax ñu mën a def loolu ñu fexe ba réew mi yëpp man koo am bokk ko ndax ñoo ma ko bokk Serigne Touba du koo xam ne dañ naan Bawol ak Kajoor ñoo ko moom duñ ne waa Sénégal ko moom duñ ne waa Afrique ko moom waaye adduna bi yëpp ko moom kon nag dafa jaadu ñu jàngale ko jàngalin woo xam ne dana méngoog jamono nag lay laaj ba waa jamono mën koo dégg waaye itam danañ ko loolu nag dafay laaj ay taxawaay yu mat sëkk borom xam-xam yi gën ci taxaw ba nga xam ne méthode yi mu laaj ngir ñu mën koo jox nit ñi joxin wu yomb wu jàppandi bañ mën ko di dund ci seen quotidien loolu defe naa ne moom day mel ni bu ñu bañ a jàpp ne rek nit démb la suñu histoire la waaye sëñ bi du suñu histoire suñ tay la suñ ëllëg la ndax li lislaam di jàngale moom la jëmmal rek ngir rawatina nag fii ci suñ gox yi ba mu méngoog noonu mën a doon loo xam ne itam dana méngoog lislaam bëgg dëgg-dëgg. salaatu lasi fi kulli